laaj la seetal Ihya Ulumuddin la réunification des sciences de la religion bi l'imam al-Ghazali radiyallahu ta'ala anhu musique ay xeet la moom dafa xàjjale musique bi génne ci baat maanaam ci instrument bi génne ci baatu picc gémmiñu picc bi génne ci lamiñu nit baatu nit muy góor wala muy jigéen musique bi génne ci gémmiñu jigéen tere nañ ko musique bi nga xam ne day génne ci gémmiñu góor bu fekkee ne musique la boo xam ne day woote jëme ci sàngara wala mu woote jëme ci dew wala fo wala muy yàgg-yàgg boo xam ne waxtu dana jot te nit ki xelam du ci dem tere nañ ko musique bi génne ci baatu picc amoon na ay picc yoo xam ne dañ leen daan jënd prix yu cher di leen yóbbu ci ay jardin ñu di fa jur ñuy déglu seen baat ci àndalib soxroor ila axirihi picc yu bari la picc yooyu lu génn ci seen gémmiñ araam musique lañ ko tuddee araamul musique boo xam ne góor a koy musique maanaam mu ànd ak xasida dañu seet xasida gi lañ cay wax lan la bu fekkee ne xasida gi nga xam ne ki ko woy dafa woote jëme ci talab mooy fo ak mara nga xam ne day xëcc jëme ci naan wala po mu yàgg wala po mu kese tere nañ ko bu fekkente ne day xëcc jëme ci turu yàlla wala xasida yoo xam ne dañ ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu di ci jàngale l'islam wala ñu di ci fàttali xew-xewu l'islam dafa am tuyaaba jaamu yàlla la gis ngeen darwish yi maanaam yenn suuf yi nga xam dañuy def ay xalaqaat ay géew di sikkar wala ñuy way yoo xam ne day xëcc seen xol jëme ko ci bànneexu jaamu yàlla bànneexu xam yàlla bànneexu dellu ci yàlla wala kilifa diine bu fi nekkoon jóge fi ñuy way yoo xam ne daf koy fàttali ñuy fàttali ko njàmbaar gi mu nekkee woon xeetli gi mu daan xeetli nit ñi leeral gi mu daan leeral lëndëm yi réer yi diine ji mu daan wane lu jëlal naan lu dagan la lu bari tuyaaba la rawati nag bu dee taggu yonent sallallahu alayhi wa sallam moom wala taggu kenn ci saxaaba yi wala ulama wala amiloona yi jaamu yàlla la musique bi araam daal mooy bi nga xam ne day xëcc nit ki jëme ko ci bànneex boo xam ne bànneex bu profane la maanaam bànneexu adduna rek la araam na ngir bu baree day indi day xëcc nit ki jëme ko ci adduna fàttaloo ko àllaxira fàttaloo ko dee fàttaloo ko yàlla bu yàggee bu fekkente ni itam yàggul waaye day xëcc bànneexu nit ki jëme ci po rek araam na tere nañ ko kon musique ci boppam kenn mënul ne araam na ndax way daanañ ko wax ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na baat yi mu daan sànni ci way daanam ne asdaqu kalimatin qaalaha sha'irun kalimatu labid ala kulli shay'in ma xala allah batilu baat bi gën a dëggu ci baat boo xam ne benn poète wax na ko mooy li labid wax ne lépp lu dul yàlla neen la ala kulli shay'in ma xala allah batilu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu mu ni waykat yi Zuhayr ibn Abi Sulma xam ne ci tàngu jaahiliya la woon maanaam dak bi nga xam ne anti islam lu jiitu islam la xikam yi mu daan way yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetlu na ko Antara ibn Shaddad mi nga xam ne woyam yëpp daf ci daan wax luy indi njàmbaar luy indi ngor luy wane ak jub nga xam ne day jàngal nit ki ngor njàmbaar jub am wëllëre ak baax way yooyu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetlu la kon bu ne musique mu ngi mel ne wax dañuy tànn la ca rafet la ca ñaaw wala lu ci wuuteeg sharia nu sànni ko fële lu ci ànd ak sharia nag nu mën koo jëfandikoo kon musique loolu laa ciy wax ndax yeneen laa ji ci topp waaw musique nag musique yu bari parce que musique moom bu ñu ko waxee rek bari na ndax mën nañu xasaay bi mën na nekk musique bu ko dee woy
waaw mën na ko tuddi musique chant la mën na ko tuddi musique mën na ànd itam musique dafa bari de li ma ci mën a wax dafa bari ndax musique dañu nit ñi benn muy génne ci bant wala weñ maanaam instrument wala muy génne ci baat bu muy génne ci baat benn baatu picc wala baatu nit bu muy génne ci baatu nit benn nit di góor wala muy jigéen buñ delloo ci instrument bi wala maa yi ko tere dañu ne ndax day delloo ci xelu nit ci naan xam naa jamono yooyu dañ daan boole musique ak naan musique bi naan leneen diggante boobu jëlee takkoo bi ñu takkoo mën na tax ñu tere mooy moom du dagan la waaye nag mu ngi mel ne wax rek wax ji nga xam ne dagan na wayam way ko wax ko ci way dagan na li nga xam ne wax ko ci sa amiñ ci wax nii rek araam na boo ko wayee araam na musique bi bu fekkente ne instrument boobu ñu wax la xam ngeen ne ko moom xaraam na foofu ci boppam araamal nañ ko ndax bari téere bi ngeen njëkk a jàng da ngeen ko ci gis des fois lu araam la bu ngeen jàngee jëw xam ne sëñ bi da ngeen ko ci gis des fois lu araam la musique dana am xarab maanaam dana am but dañu seet but bu fekkee ne ko dong la ak mu neex bu baree araam la bu baree araam bu néewee am na musique yu daganal bu ëllëg tasawuf bi def xam dañ ko boole seen fecc moom xam ne daf lay fàttali yàlla wala mu indi nga xam mu musiqa ñu ko arab yi wax ulama yi wuti nañ ci sama ku mel ne Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim def nañ ci tashdid bu metti ñoom ku mel ne Imaam al-Ghazali def na ci tafsir moom waaye ëllëg tasawuf ñoom lépp musique boo xam ne day fàttali nit ki yàlla wala muy nooyal xolam di ko jooyloo wala mu di ko kileel bu fekkente ne ki koy déglu yàlla la ci mu dagan na kon musique araamee mooy musique bi nga xam ne nit ki day wax loo xam ne lii day xëcc xol nit ki jëme ko ci leneen moom ki koy dégg wala muy sànq jamonoom wala mu nekk baatil boo xam nga baatil boo xam ne da nga koy baril mu sànq sa jamono dox fàtte loola yàlla dox sa digganteeg moom noonu lañ ko araamale kon mu di ko déglu mën na yàq nit am na musique bu baax nag ki koy def daf ko ci jublu nga xam ne day ànd ak ay way mel na tey wayu mu ko nga xam ne way yi tagee yonent bi rek bu des ndax baat jigéen bi nga déglu ko fi ulama wu coow yu bari lañ ci am na xam ne nee ñu dagan na ñu jàpp seen illa ci bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka di jëm Madina ñu ko doon gàttangu jigéen ñooñu ko doon wax tala al badru alayna min saniyatil wadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayyuha al mab'uuth fiina ji'ta bil amri mutaa'i ñooñu bu fekkee ne dañ ko boole woon ak moom dañ ko boole nag ay tabale tëgg tabala ak musique benn la bu fekkoon ne itam dafa ànd ak musique waaye seet nañ li ñuy wax dañuy sant yàlla ci ñëw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci ñoom teral gi leen teraanga gi leen ci yàlla jox ak xéewal gu mag googu loolu lu dagan la kon musique am na lu ci dagan am na lu ci xaraam li ci xaraam daal mooy li nga xam ne toog kese la nga topp ko bu fàtte loola yàlla wowal sa xol yóbbu sa xol ci beneen état lu xaraam la topp ak mu ne ak lan ban lu ci ak